ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yi nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. salaamaaleykum mbokki internet Banlieue TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey nag ñu ngi fii Parcelles fekk fi kilifa gu baax a baax macha allah ñu koy wax Serigne Abdoulaye Diouf tey nag ñu ñëw fekk ko ci ngir ñaari mbir yi nga xamante ni mooy mbokkam xaritam doomam léppam mën naa ne léppam la muy Serigne Nekh duppee ko ab bis boo xamante ni defe naa ne moo gën a màgg ci bisam yi macha allah ñu fekk si ko fi tey bëggoon xam Serigne. ñu ngi lay ziar bu baax a baax kilifa gi di la jox sa wàccuwaay di la bàyyi nga présenté wu ak mbokki Banlieue TV bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziar ñëpp rek di leen baalu àq te di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. sëñ Abdoulaye Diouf la marabu praticien di fajkatu cosaan di ñaankat tamit. maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. ndeysaan macha allah gis nañ moom ci li mu présenté wu muy que Mara la day faj lépp loo xamante ni njàqare doomu aadama la bis boo ñëwee ci moom mu fajal la ko macha allah mu nekk nit ku baax nit koo xamante ni ñëw nañ ci këram mu dalal ñu macha allah tey nag sëñ bi dañ fay ñëwoon ngir waxtaan ak yow ci ki nga xamante ni mooy Serigne Nekh mu nekk sa nit nekk koo xamante ni defe naa jàmbaar la ci yow defe naa nga sekk ak moom lépp loo xamante ni jar na tey. mu duppeelu bisam bii tey nag ñu bëggoon xam sa relation ak Serigne Nekh lan la ak lu tax tey mu duppeelu bisam bii. waaw Serigne Nekh de moom mën naa ci wax. lu bari ci moom. waaw ndax nit la koo xam ne ni ku ma jege la ku sës la ci man du rek aar bee ñu boole waaye lenn nañu boole ndax yaayam da ko yëkkati teg ko sama loxo ne ma dénk naa la ko. fekk yaayam mu ngi dëkk ak sama benn doomu baay bu ñuy wax Mbène Diouf koo xam ne moom mooy sama séddoo. ñu dëkk bu rafet mu jël Youssoufa teg ko sama loxo ba kër gu ma am ba di ko liggéeylu moom laay woo teg ko ci loxoom mu liggéeyal ma wàllu électricité bi te du ma fayeeku dara man maay xool lu ma neex rek ma yëkkati ko teg ko si loxoom te bu ma sañoon sax li ma gënaloon su ma sañoon dama koy ñaanal ci métier mu yoral ma sama sànc yëpp ndaxte bu toppee aar bi dama koy soxla ba du ma ko gis waaye nit ak li mu bëgg moo tax ñu ko ciy ñaanal yàlla mu defal ko ci jàmm bis bii nag bu ko yëkkatee daal ma koy duppee damay wax ne def na loo xam te ni lu rafet la ci man def na lu mu war a def tamit ndax man ak moom benn lañ te ndénkaan la ci man ma koy ñaanal jàmm ku baax la nag koo xam te ni xam naa daal ay qualité yu baax ci moom su ma ko toppee xëy na duñ fi jóge waaye nit ku baax la daal nit ku ma jege la koo xam ne ni moom bañulu ma dara su ma ko woon léegi ne ko bàyyi li nga doon def yëpp da koy bàyyi daal di ñëw man tamit dama ko ñeewantal lool nit la boo xam te ni su ma soñoon wax dëgg neex yàlla aar bi li muy am doole yi su ma soñoon day nekk ci beneen métier bu aar bi ndax aar dafa metti dama koy ñeewantal bis bu nekk li comme moom bëgg-bëggam la nag dañ ko ciy ñaanal nag mu am ci lu kawe njortam ci barke Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam macha allah ba tey ñu ñëwaat ci question yi parce que ba tey rek gis nañ ni sax meloo ak noonu rek Serigne Nekh ndax tey jii bi ñu ñëwee sa kër gis nañ fi artiste bu nekk man gis naa fi artiste bu nekk tey jii fekk naa fi samay xarit fekk naa fi ñoo xamante ni gis nañoo gisante sax mais grâce à vous tax na ma gisaat leen réconcilier ak ñoom waxtaan ak ñoom saafonte ak ñoom donc loolu rek dafay mel ni sa diggante ak artistes yi yamul ci Serigne Nekh donc. waaw artistes yi nag daanaka. mënuma lim sax ndax su ma limee rek damay daal di jum ndax ñëpp man maay benn sëriñ boo xam te ni artistes yi yëpp ay ñëw ci man te kenn du daw sa morom ci man boo dajee ci man artistes yi yëpp mën naa leen ñaanal te ñëpp ñeme nañ sama ñaan li ko waral mooy am na si artistes yoo xam ne ni sama démb dañ koo fekkee mu nekk nag fekk bu rafet ñu fekk ma ci fekk mu rafet ba heure bii am na artistes yoo xam ne nii comme ñi nga fi fekk nii mën naa ne ñi aar sax booleetuñu dañuy dem ba samay rakk lañu samay deretu bopp laa leen def lu ñu xewle maa ngi ca man it lu ma xewle gis nga ñoom fu ñu jógee Thiès la ñu jógee bàyyi seen yitte yëpp amul artiste booy wax Sénégal fii du Sanekh du ma ñuqu Adama du Kombe du
du père bu xar du kenn bu ma limee juum képp koo xam ne gis nga ko fi rek xamal ne sama doom la ba ci Jires mii nga gis nii tey jii waaw man sax danaa ko féetewoo man sama soxna nga féetewoo loolu laa koy faral di wax artistes yi moom amul kenn koo xam ne bu ma limoon léegi naan ne kii mooy sama artiste rek wala suba di nga gis ñëpp ñu bëri woo ma ne ma mere naa la aw ma ci kii ndax ñoom ñëpp ma bëgg loolu nag yàllaa koy def noonu xaw ma lan la wax dëgg yàlla mais ñoom ñëpp ma bëgg koo ne ci kii rek keneen kaa la gën a bëgg numéro mam ku ma ci woo tey ji nga bàyyi si liggéey def yëpp ni waaye nag man am na si ñoo xam ne nii maa leen bëggal sama bopp waaye nag doo ko mën a wax am na si ñoo xam ne nii moom bëgg naa ñëpp mais am na si ñoo xam ne nii buñ toogoon fii rek sama liggéey yàqu ndax dootuma leen mën a muñ bu leen dara jotoon rek sama àdduna am na si ñoo xam ne nag samay nit la ñu ndax bëgg nañ ma nii mais am na ci ay yenn artistes yoo xam ne nii moom samay nit lañ mais loolu doo ko mën a wax ndaxte ñëpp nga boole jabootee macha allah defe naa loolu moom leer na ndax yàlla suñu borom sax dafa jël Seydina Muhammad ne moom laa gën a bëgg ci lu yàlla bind kon loolu defe naa ne moom ñëpp ko sañ mais macha allah mais d'après li ñu gis yow ñëpp nga bëgg macha allah parce que bi ñu ñëwee ñëpp lañ gis ngay foo wala kaf ak ree ba ci man mi nga xamante ni yàlla dafa dogal ñu ngi soog a gisante waaye man tamit dama lay xamal ni adhéré naa maa ngi ci doom yi parce que man ci laa bokk bëgg naa ci bokk parce que defe naa ne lu baax moom ñëpp ko bëgg te macha allah aussi comme aussi tamit ci li nga wax muy li nga xamante ne artistes yi defe naa ni xel day gën a dal ndax bu ñu fi ñëwoon ku ci nekk naan defal ma sama moroom lii bu ëllëgee bis bu ñu fi dajee ku nekk boo gisee sa moroom di nga sikk mais yow naka nga gisee artistes yi nga xamante ni macha allah ñu ngi def loolu ci sa wàllum liggéey yow comme que yow ci ngay yëngu kay ma xamal la nag artiste ñoo gën a baax artistes yi gën a baax wallaay na si gis nga ku sa xol ubbeekuwul mënoo bégal nit ñi te ñoom même bu ñu bégul intérieurement ndax dañu am jafe-jafe familial mais dañoo am xol boo espace boo xam ne dañu ko bàyyil ak doomu aadama yi pour di leen ci bégal te loolu nag bu fekkente ne suñu borom da ko def ci yow ba nga tàggatu artiste faaw nga tàggatu moom lañu doon wax fa la ñu tàggat la ci ay yenn tàggat yi chaîne yeeg di la joué loo yenn yi di la tàggat ba nga doon artiste boo ko doonee rek doo mën a def lu bon man mosuma gis benn artiste bu ñëw ci man na ma yàqal ma sama morom artiste yi déedéet wallahi nazim maa ngi koy waat ci yàlla ñoom ñoo gën a rafet xol artistes yi ñoo gën a rafet xol am na nag ñoo xam ne duñ ay artistes mais dañ cee joox buñ ci jooxee nag xamuñu nan la ñuy def ba dem dañuy jàpp na ñoom sëriñ rek moo leen di tax a dem buñ gisee kenn ki dem ñu ngi koy jéem a galgal di jël ay yére mag di jël ay nàngam di dem di ko yóbbu ci sëriñ pour galgal ko ñooñ duñu ay artistes dañ cee juux rek fës bi bëgg fës ba mu jaral leen lu nekk ñooñ nag duñu ay artistes waaye artistes dëgg yi ma xam amuñ sa xol boobu léegi lañ toog fii di añ waaye wallahi nazim téere yi ngay gis ñuy takk di ko joué sax dañ koy for ci mbedd mi dañuy ñëw ci man ba jug ba dem pour ñu ne may ma lu ma sangoo sax doo ko gaaw a dégg ñoom dañoo dégg jël lépp artistes yëpp laa wax nag dañoo jël seen lépp dénk ko suñu borom yow yaay xool ne lii war na ci ñoom nga joxoon ko ne ko dama nga sangoo wala nga dama nga def nàngam nga warloo ko ak ñoom mais artistes wax dëgg yàlla ñi ma ci xam ñëpp dañoo baax wax dëgg yàlla borom xol yu laab lañ macha allah moo tax ma naan boo moytu du ngeen gaaw am milliard ndax seen xol yi ay malaaka dañ ciy judd ndax képp kuy bëggal doomu aadama rek yaa ngi juddle benn malaaka ci sa biir xol bu lay gunge ba aljana waaw moo tax yàlla na leen yàlla defal jàmm te doon leen sutura bu baax amiin yàlla na leen yàlla defal jàmm may leen tamit li ngeen bëgg ci seen art bi parce que itam nit ñu sonn lañ weeru koor lépp loo xamante ni événement la artistes yi ñu ngi ciy bëgg a dem pour bëggal doomu aadama yi man plus particulièrement dañ may dajji man saa yi mu bëggee reetaan ñoom lay xoola mais macha allah kon ba tey sëñ bi ba tey ñu bëgg a jóge nag ci neex parce que xam naa ne boo dee wax ci neex moom doo fi jóge tey mais te damaa bëgg ñu dugg ci sa wàllum liggéey bi nag bu ñu ko waxee mooy man fii ma dugg nii fi ne nii maa ngi xool sax naka laay def ba toog normal ndax macha allah gis naa fi bagage yu yéeme macha allah mais mu mel ni rek kon suñu borom am na loo xamante ni daf la ko may. waaw sëñ Abdoulaye benn taalibe la boo xam ne nii nitu daara la bu juddoo ci daara. xamul lu dul daara nag. waaw di taalibe Serigne Saliou. bëgguma woon nag nekk ñaankat du woon lu ma bëggoon man leneen laa bëggoon doon te bu ma ko waxee sax ay reetaan daf leen di jàpp ndax dama nekk ku sawar ku bëggoon sport waaw bëggoon ko lool waaye bi may am 14 ans laa commencé di gis yenn yi may gis nag di ma topp ma di ko bañ waaye gannaaw gi nag mënatoo ko bañ ma nekk ci boole woon ko beneen liggéey ba mujj gi mu ëpp doole liggéey boobu ci laa génnee dem bitim réew yàlla dimbali moom nag may ma xel boo xam ne lu ma gis dama koy jàpp ma jàng faj ba am ci diplôme
jógewaat foofu dem jàngit beneen xeetu xam-xam Arabie Saoudite ma jógee Arabie Saoudite nag ci laa ñëwee Sénégal fii nii kenn jàngalu ma faj nag fii Sénégal fii kenn jàngalu ma fi ñaan tamit donte doon naa liggéeyal ay nitu yàlla di leen bindal ak yu mel noonu waaye taxul la ma jëlee ci ñoom ma di ko liggéeyee li ma jëlee ci samay donu maam mu ngi fii dinaa koy faral di liggéeyee waaye li ma don bi ma yàlla may nag moom mën naa ni géej la damay jékki-jékki rek ñu ne ma kii liyee ko jàpp ma ñëw jéem ci li ma mën yàlla suturaal ma da ngay jéem rek yàlla suturaal la ñu ne la kii li jàpp na ko nga ñëw jéem yàlla suturaal la noonu la waaye tamit bu weesoo faj gi ak ñaan gi xam nga faj ak ñaan dafa bokkul waaw bu weesoo faj ak ñaan gi may def man baykat laa waaw ku bëgg bay laa kuy bay laa kuy nekk ci tool yi laa suba ak ngoon lépp laay def damay yor nag damay yor ay xar damay bayu dër damay liggéey daal ndax ku bëgg liggéey laa ndax yàlla suñu borom moo ko wax moo wax a nafsu baxdal kawdi mu ne nit mënta am njariñ mukk te fekk bakkanam sonnut njariñ mënta ñëw fekk rëddoo sa ñaqu bakkan te comme sëñ Tuubaa dafa wax ne alal ñett koy maye nga liggéey ko wala ñu may la ko wala nga donn ko moo tax ñu koy jéem a liggéey bañ ñu may ñu ko te amuñu ndono boobu kon moo tax nag ñuy liggéey di ko booleeg ñaan bi ñuy ñaan nii nag dañ ciy jaamu yàlla rek waaye amul kenn ku mës a ñëw fii nii nga ne sëñ Abdoulah moo ma faj moo ma fayee ko nangam amul xanaa bu ma yëkkatiwul sama xaalis jox la amul te wax dëgg yàlla ñu ngi ciy jaamu yàlla alhamdulilahi rabbil alamin macha allah kon ba tey mën naa ne xel gën na dalati ndax gis nañ fi ay sëriñ yoo xamante ni macha allah jug nañ ngir jàppale ci doomu aadama yi te yàlla rek a tax defe naa ne moom mii ci la bokk ndax mi ngi koy wane saa su nekk mu ngi koy jëfee te it mais tamit ñu ñëwaat ba tey comme que yow suñu borom ci wàllum ñaan dala xiir tey gis nañ fi fii réew mi toll père accident yi bari na defante yu bon yi bari na liggéey yi bari na nit sax dafay dee mu leer na ne lii du deewu naturel am na loxo bu ci dugg donc yooyu yëpp ba xam yéen ñi nga xamante ni da ngeen di yëngu ci wàllum ñaan ak yooyu est-ce que nekk na loo xamante ni accident yi provocation la wala nekk loo xamante ni da ngeen koy gis wala dara maanaam yooyu bëgg nañ ko xam yàq bi. waaw xay bu moom suñu borom bari na ñu ngi koy wan dina ko wan sax xale bu ndaw waaye nag bu la ko wanee nag nga bëgg mu di la ko wanaat da ngay fexe am sutura ak secret ñaar yooyu ngay boole waaye du la woon xay bu rek nga génn daal ne diw day dee accident day am na nitu yàlla boo xam ne mën na cee dëgg tànkam ba loolu du am léegi nag nga wax ko loolu amul ñëpp daan ne sëriñ bi day fenn indil la vaar wala yu nangam ak nangam xay bu amul bis bu mu dul gis man xay bu lu mu dul gis luy war a loo xam ne day war a ñëw waaye mosuma toog fenn di ko wax ndax da ngay bañ man tey ji mën naa gis ne accident dina bari côté Ndar wala côté nangam ma jël sama kurus di ñaan yàlla rus ma mën naa xam ne rab a koy def ma jug dox dem ba foofu ñaan xam naa ay kuy jinne yu bari nga wax leen ne fii ak fii lan mooy sarax bi ñu wax la ko nga def ko fa loolu bañ a am sëriñ bi topp nag di ko wax ci kaw fekk am na kenn ku koy saafara bu loolu amul lu muy def te am na accident yu bari yu fii am yoo xam ne nii ay jinne la yoo xam ne dëkkuñu fi yii ay seytaane la yii seytaane wala insi la yoo xam ne dëkkuñu fi ñu ngi fi ñëw di jeexal doomu aadama yi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama xeet gi buñ dee téeméer 99 yëpp yi leen di rey mooy bët ak làmmiñ cat ci loolu lañ gën a war a wax sax ndax moo ëpp li muy rey ci doomu aadama sa ordinateur bi rek boo ko tegoon fii defoo si antivirus léegi mu yàqu te ay virus ay cat dong la ay cat yu bari dong la tubaab bi da ko liggéey pare defaral ko antivirus ñun tamit nañ fexee di wut anti cat muy sunu antivirus ci ñun liggéeyante bi bari na accident yi dëgg la bari na waaye tamit nit ñi sàggan gi ñu sàggan moo leen di yóbban lépp dañuy jàpp ne lekk ak naan rek la ñu war a def seen yaram ak sangu ak njàmpeeg saabu te du loolu nit ki war na xool sax weer wu nekk ni muy demee hôpital di consulter yaram noonu la war a dem si ñaankat muy xool li nekk si yaramam mu di ko def dëgg la nag balaa yi war a ñëw nii bari na atum balaa la ak at mee atum balaa la waaye nit ki bu sàgganul mën na cee mucc waaw loolu rek laa ci mën a wax nit ki bu sàgganul rek mën na ci mucc waaw am na xew-xew yu fi jot a am mbirum Sonko yooyu ngeen baal ma bëgguma tudd tur sax waaye leneen dina fi am lu mel noonu ñu ngi ñaan yàlla saafara ko ba mu bañ a am te bu amee it ñu ngi ñaan ñëpp ñu toog seen kër toog sax moom nattu yàlla moom bu ko wàccee toog sax mun la ci mucc waaye ñu ñëpp ñu gën a def ndànk gën a dal rek ba lépp sedd ba yëpp ñu ngi ñaan man damaa ngi ñaan man ku mel ni man tamit mu ngi ñaan loolu sedd bañ a am wala bu ñëwee mu sedd
waaye nañu moytu bu baax ndax dëkk bi si kanam tuuti dina yëngu torop. sëñ bi da wax na dëkk bi dina yëngu lool macha allah ah yàlla nañ ci yàlla musal daal yàlla na ñu ngi lay ñaan itam nga gën a wér ndax suñu borom xam nañ ni rus na la sànq bi ñu toogee di waajal suñu interview bi dañoo jot benn nouvelle muy nouvelle bu tiis bu nakare ci ñun muy suñu yaay Thiaba Thiès génn àdduna mu nekk loo xamante ni metti nañu loo man moom plus particulièrement sama xarit la woon mais bett na ma torop lan nga xam ci Thiaba Thiès ndeysaan si suñu yaay jooju nga xamante ni dafa génn àdduna sànq xam naa ne sax jotoo ko woon yëg. waaw jotuma ko woon yëg léegi rek laa dégg aadam yi di ko wax moom ak ñoom Moussa Diallo artiste comédien mu nekk nag koo xam ne nii xam naa ko nii ndax jotu ñoo miinante lool waaye ñoom dañ may xam ndax ñëpp xam nañ ma daal bi ñu gisantee ak bi muy joué ak Sanex defe naa la mu nekk koo xam ne nii ku yànj la boo ko gisee sax ak na nga koy yaakaaree sax woyof gi ëpp waaw ni ngay yaakaaree Thiaba Thiès ni mu li mu làmboo ci woyof moo ko ëpp te it dëgg neex yàlla artiste la bu ñu daan bégal daan ñu bégal te mosul sàllar ñu ko ci aaram mosuñ koo gis mu def lu joué lu bon wala lu ñaaw man moom mosuma koo seede mosuma koo gisee loolu kon duma ko seedal mosul am kon ñu koy ñaanal yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee ndax génn àdduna moom tukki la rek booy ñibbi dañoo tukki ñëw fii yàgg fi lool war a ñibbi boo fi defee ñaari at sax yàgg nga fi ndax yàlla suñu borom moo ñu gën a namm que ñun ñu fi nekk di nammante nii nañ ñaan yàlla fa mu jëm gënal ko fii. asalaamaaleykum loolu laa ci. macha allah yal na ko yàlla yërëm xaare ko aljana suñu yaay Thiaba mu nekkoon yaayu exemple nekkoon yaay joo xamante ni macha allah maanaam comme ni ko sëñ bi waxee métier def na ko ba yàlla jël ko te gisuñu ci moom lenn loo xamante ni war na mën a nekk xas ci ginnaawam en tout cas ñu ngi lay jaale bu baax a baax a baax a baax di la ñaanal. fi nga nekk mu gënal la fi nga jógee barki Seydina Mouhamed en tout cas am nañ loo xamante ni moo ñu metti la man moom plus particulièrement mënuma wax ci moom parce que sama yaay la et puis dafa sori woon ci man lool macha allah sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di kontaan itam dalal bi nga xamante ni dalal nga ñu ko fii sa kër macha allah di la bàyyi nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyuwaat ñëpp rek di leen tàggu ci jàmm ñu yàlla wane la waat ñu ci jàmm ci beneen interview di ñaanal Sénégal yàlla def fi jàmm di leen ñaanal ndaw ñi yàlla defal leen jàmm ndax jamonoy mag ñi la woon ñu ne mag ñi Covid bi mag ñi lay yóbbu yàlla wàcc ci ndaw ñi dugg doomu yi nga gis jeunes yi dem yàlla wàccaat ci ndaw ñi gën a ndaw ngeen gis élèves yi gis élèves yi kon nag yàlla na ko fa yàlla yemale yàlla may ñu wér ak gudd fan waaw loolu laay tàggoo asalaamaaleykum wa rahmatulah. kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggu ba beneen yoon Balia Production mi ngi leen di tàggu ba beneen yoon di leen jox rendez-vous ci seen beneen émission tey nag tubaarkàlla ñu ngi waaj a dem Pikine Oxygène nar ko toj ak Serigne Neex ñu fas yéene ànd suñu sëriñ suñu xarit suñu lépp macha allah ñu fas yéene ñoo dalal muy bis bu màgg bi nga xamante ni Serigne Neex da ko koo tuddee mu fas yéene bàyyi lépp mu dem wuy ji ko donte kilifa la macha allah mais nekk gi mu nekk xaritam nekk gi mu nekk waayam moo tax lépp lay bàyyi dem fekk ci ko kon nag ñu ngi leen di jox rendez-vous ci kanam tuuti incha allah du yàgg dara avec Sister Rama Rasoul. ayca ba tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy kër Serigne Abdallah ba tey nee naa la Sister Rama Rasoul ngeen ciy àndal saa su nekk tey nag ñu fekk fii ki nga xamante ni mooy mbokkam di sëñ Khalifa Diané borom daar nag bu ñu ko waxee mooy léegi maanaam defal léegi gis léegi mën naa ne jëmm ji ci moo ci ay bis boo ñëwee macha allah lépp loo bëgg doo jóge fi nga toog te amoo ko macha allah sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la dalal ci suñu site bi nga xamante ni mooy Balia TV bisimilah sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah aleykum salaam. soxna Rama ñu ngi lay nuyu bu baax di la fay nuyoo di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di nuyu waa Balia TV di leen ñaanal yàlla bu baax nday ndaw ngeen yàlla na yàlla def leen mag barkeet seen liggéey jàmmal leen bu baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah sëñ bi ñu ngi lay kontaane bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay itam di la ziar di la màggal macha allah di gis itam nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw fekk si ki nga xamante ni mooy sa mbokk mooy sa xarit muy Serigne Abdallah macha allah ban relation nga am ak moom ba tax tey nga bàyyi sa yitte jóge ba Thiès ñëw fii ngir bisam bi. waaw gannaaw sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu ñaari wayjur yi bu baax a baax di ànd ak suñu xarit yi suñu rakk yi sëñ Mansour a nga ne leen ak Mansour Sarr ak sëñ Khadim
ànd ak Pape Ndiaye ak fekk fi ñoom sama rakk yi aada ñu naan ko ma ñuq ba jaan ci res ak yéen waa réseau seen bi daal sëñ Abdoulah nag dafa nekk koo xam ne sama rakk la sama xarit la macha allah nekk koo xamante ni it nit ku baax ku yiw ku jub ku set ku sellal daal macha allah. macha allah loolu for na kon ba tey bu ñu waxee dafay firndeel itam relation bi ñu doon wax sànq ci artiste rek defe naa ne moo am ci li nga xamante ni mooy sëriñ yi mu nekk lu rafet na parce que Sénégal benn bopp la kenn mën koo xar ñaar ki nekk ci artiste bi war na mën a ànd ak borom artiste parce que defe naa ne dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd mais ñu gis ni ngeen bokk benn ci li ngeen di liggéey nga jóge ba Thiès ñëw ànd ak moom macha allah ñu koy rafetlu lool itam macha allah ñu bëggoon xam yow yaay kan ba pare. waaw avant tout benn sëriñ Diané mi mooy sëriñ Khalifa Diané dëkk Saalum bu ñu ne Diané nag sant la mais tur wa dëgg Khalifa la waa Saalum la jóge ko Thiès daal ñu supporté suñu rakk suñu xarit suñu soppe daal macha allah. macha allah nee na supporté maanaam comme koo xamante ni dafa war a dem làmb ja kon Khalifa fi mu toll nii ci làmb ja ngeen jëm daal macha allah mais dama dégg sànq ñu lay woowee benn dàkkantal muy daar sëñ bi lan moo waral daar. waaw daar nag tey dama mooy artistes yi ñoo ma ko tuddee man na mooy artiste comédien yi nga wax léegi ñoom ñoo ma tuddee sëriñ maanaam daal ñoom dañ koo mos ba xam ne daar la waaw amaana mos nañ ko nag ba xam ne kon daar man bëgg naa mos daar bi de macha allah ba tey kon ba tey defe naa ni daar kon xale yu jigéen yi nga xamante ni ak xale yu góor yi ak ñi nga xamante ni dañoo am wujju ak ñu bëggut a am wujju nañ ñëw ci sëriñ daar ndax daar moom bis boo ñëwee ci moom defe naa ne doo takkal nit wujju de incha allah bu ñëwee rek ñu jox bu soobee yàlla lépp a nga fa daal incha allah rek macha allah kontaan nañ ci loolu baax a baax di la jaajëfal bu baax a baax di kontaan ni isam ci suñu site bi di la ñaan nga tàggatoo nga ñaan defal ñu tamit ñun tamit ñu gis daar ndax ñun tamit dañoo bëgg am télé. kowee lañ bëgg ñun ñëpp yàlla na yàlla koweel ñi ñun ñëpp rek alors que yàlla mën a yóbbu jàmm bi waaye jàmm bi na góorgóorlu bu baax ci li ko war ci diggante ak boroomam di leen ñaanal bu baax fi ngeen bëgg àgg seen site bi na ngeen fa àgg te àgg ak jàmm alors que yàlla musal ñun ñëpp ci wàllu micro te jox ñu suñu càkkutéef mënuñee wax nag ba pare duñu gërëm nag fa ñu bayee ko waa Thiès ndax kat dëkk la boo xamante ni suñu yaay yaa nga fa suñu baay ak suñu ñëpp a nga fa fans yaa nga fa dañuy xaar ak ci lépp macha allah dañ leen ay ñaanal ñu bu baax di ñaanal waa Ndakaaru gii di leen ñaanal saa su ne rek saa bu ngeen xëyee suñu borom gën a yokk seen i xéewal maa ngi gërëm nag sama rakk bi ma jàkka muy Jérès ak aada yi ak tous les artistes Sénégal yi ci réew mi yëpp man samay xarit lañ ñoom ñëpp tey mënuma lim bu ma limee rek dinaa juum amaana ñu ma fekk fii rek laay wax mais su ma limee dinaa juum parce que su may jot ci artistes yi tey ñoom ñëpp tey jii gannaaw yàlla kombe la kooku moom macha allah ba ci demee ñoom ñëpp su ma limee rek dinaa juum ba ci bàyyi gaaya kon daal maa ngi ñaanal ñëpp da ñaanal yéen daan la seen journaliste yi yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen jàmm parce que ñu bennoo nga xam ne bennoo moo ñu mën a jëmal ñu ñëpp ci kanam ñu jàppalante di bëggante te yàlla tax waxuma ànd rek comme jëmm yi waaye ànd ci xol yi te yàlla tax yàlla na yàlla defal jàmm defal ñu surtout sëñ Abdoulaye ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax encore une fois parce que damay wax toujours ne man nga am programme woo nit ñi ñu ñëw maanaam luy bagage yi ñu ñëw tege mais woo nit ñi yombul quoi am na nit ñëw déplacé leen yombul te suñ ñëwee wuy si la xamal ne am nga noo def nit ñi nag comme li ñu def nit ñi nag mooy yëg gi yëg nag nit ki amul dul ku ko yëg damay wax ne Sénégalais bi ñàkkul faayda mais soo ko bëggee rek mu yëg la kon ñi ngi ñaanal ñëpp rek di ñaanal réew mi biir ak biti yàlla na yàlla jàmmal ñëpp ci barke Seydina Muhammad sa maa ngi nuyu sama waa dëkk na waa Saloum jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi fi ba tey kër Serigne Abdallah Diouf ñu togg ki nga xamante ni beneen ndaanaan la mais nekk ndaanaan ci li muy def waaye nekk ndaanaan itam ci diggante ak moromam macha allah ñu koy wax Vito ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu di la jox sa wàccuwaay. waaw maa ngi leen di ziar leen delloo ziar bu wér a wér di nuyu waa Banlieue TV. kontaan naa ci yéen bu baax a baax. macha allah tey nag ñu fekk la fi nga xamante ni mooy kër sëriñ bi nag buñ ko waxee nekk sëriñu artistes yi noonu laa ko tuddee man sëriñu artiste moom laa ko tuddee parce que tey ma fi ñëwee gis naa fi artiste bépp artiste gis naa ko fi tey nag mu mel ni moom yemul ci métier am doogu mais dafa saafonteeg artistes yi macha allah ndax tey gis naa leen fi. waaw kontaan ci teewaay bi. parce que woote nit ñi déplacé wu ñëw bàyyi seen yitte yëpp yombut. ñi bàyyi nañ seen kër ay malade ñi bàyyi nañ seen kër ay yitte yoo xamante ne ni. yu gën a urgent sax. mais nit ki moom bu la yëgee rek. mënoo ko bañal dara. dañ naan yëg-yëg
nit yëg-yëg moo mën a man soo ma yëgee rek moom nga ma te sëñ Abdallah noonu la mel ci artistes yëpp noonu la mel ci digganteem ak nitam noonu la mel ci digganteem ak dëkkandoom dafa bëgg nit daal moo tax ñu bàyyi suñu yite yëpp tey ne xaaral pourquoi pas ñëw ci ginnaawam ñëw dooleel ko parce que nit ak nit loolu mooy rafetal diggante daal. macha allah ànd dooleel sëñ Abdallah tey association boobu la ñuy woote ànd dooleel sëñ Abdallah gunge ko ci bis bi nga xamante ni Serigne Neex daf ko koo tuddee fële ci fi nga xamante ne mooy Oxygène. ngeen fas yéene ànd ak moom tey sa relation ak sëñ Neex ndax xam nga ko. waaw sëñ Neex xam naa ko parce que artistes yi ñëpp a xamante mais miinante wuñu taxul tamit ma bay ñëw ci programme am parce que artistes ñu ñëpp ñoo bokk ndey ak baay te demalante bi dafa neex ñu dafa yàgg suñu biir da ngay dégg diw xeloon na sax da ngay yàkkamtee dem ci bésam sàkk nu balaa koo xam ne artiste la yéen a bokk milieu bi yéen a bokk art bi ngeen di liggéey kon loolu ku iñaan rek moo ko mën a bañ a def mais ñun suñu artiste suñu biir suñu xol yëpp benn lañu ñoo bokk ndey ak baay moo tax miinu ma ko nag bu baax mais dégg naa ko peut-être moom aussi dégg na ma mais mënu ma ñàkk bañ a ñëw ci bisam yow ci naanaan nga ku la xamul itam dégg na la ne nee naa la yow ci commencé jamono ku ne dalay bàyyi xel ndax yaa chéri Ndeye Ndiaye macha allah noonu laa ko mën a tuddee. nomatuma Ndeye Ndiaye de nomatoo ko fàttali na laa kon léegi da ngaa viré dem ci Ndeye Ndiaye ba tey bu la Ndeye Ndiaye jàppee làmmiñam boobu doo doyee macha allah mais ba tey itam ñu ñëwaat fi nga xamante ni mooy wàllu artistes yi bu ñu ko waxee bokk ndey ak baay da cee war ndax tey gis naa ni ngeen di saafonte donc kon ni ngeen di mel ci série yi di jàppal bàyyi ku ci nekk naan diw nangam sangam kon dafa mel ni meloon noonu maanaam bu yëf yi jeexee caméra bu ne coupé da ngeen di nekk ay xarit defe naa loolu war nga cee sensibiliser nit ñi seetaan. waaw loolu naa ci sawar a wax trop parce que bu ñu nee moteur ça tourne dañuy soppaleku. dëgg la artiste moom kàkkatar sax lañ ko waroon tuddee. ñun dañuy soppaleku mais bu ñu nee coupé moom. dañuy delluwaat nekk nii man li may wax mooy ci bépp relation mooy ci biir kër yi mooy entre artistes mooy la ngeen sekk entre mara entre journaliste entre collègues relation yi à chaque fois dafa war a soudéwu parce que yow peut-être li ngay liggéey ak li may liggéey bokkul mais yow mën nga jëmale sama liggéey kanam mën nga fasalal sama liggéey kon relation boobu dafa am importance ci bépp diggante nag ci bépp diggante mooy liggéey bi ngay liggéey bi may liggéey dëkkandoo ak yëpp man dama bëgg ay nit ñoo xamante ne ni dañoo def nii coordination boobu te ñun artistes yi loolu mooy suñu fort ak fu ñu mënti nekk ak fu ñu mënti dem foo ñu fekk kaf fooree bége tey gis nga ñu fii la ñuy yendu ñu bëri fii lañ tasante tey la ñuy doog a xamante mais peut-être ci télé rek lañu daan gisante te loolu bés bi tey moo ko waral waaw macha allah man de loolu xam naa ci dara ndax mos naa ci ndax tey madame Diouf daf ñoo toppatoo namuñu dara lépp lu xeet teraanga tegal nañu ko di ko ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaan yàlla bàyyi kook monsieur Diouf ndax macha allah nee na jamaa la ko tuddee loo xam ci loolu xanaa kontaan rek jamaa xam nga ku ci nekk ku ne yaa xam li nekk sa mbootu biir nekk waaw sa mbootu biir nekk loolu lañ koy waxee waaw man am naa leneen lu ma tuddee sama jabar keneen ak keneen am na leen ma ñu ko am na sëñ Jaane am na keneen sëñ Abdallah mu wax na bosam waaw wax na ko mais loolu xam nga dañ naan jonge waru jam si jigéen kese góor aussi da nga war a jonge waaw su ngeen sa jabar moom da nga fa war a ñàkk fayda waaw man ci man bokk ci man mooy yoon sax nag ma ne ko mooy yoon sax nag ma ne ko mooy yoon sax nag ndax defe naa loolu sax àq la nga war a mën a nga ñàkk bañ a wax sa jabar sax je t'aime defe naa loolu ñu sensibiliser waa tamit xale yu góor yi fekk sa jabar mu toog nga ni ko chéri sañ-sañ nga dafa neex ci xol dafa dundal xol yow xam nga ci dara ndax yaa ngi mel ni danga koy def macha allah tey ñu ngi fii kër sëñ Abdallah fekkaat fi xaritam mbokkam léppam mën naa ni genn wàllam muy sëy Mouhamed Sarr nag bu ñu ko waxee mu nekk mbokk ki nga xamante ni mooy Serigne Abdallah Mouhamed ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi lay delloo ziar soxna si. macha allah di la bàyyi nga nuyoo tey tamit ñu ñëw fekk la maanaam macha allah nga sañ sa lool nag ngir fas yéene dem ci maanaam bis bi nga xamante ni ci moom la Serigne Neex duppee sa xarit sa waay sa lépp sa Serigne muy Serigne Abdallah nga fas yéene cee ànd ak moom ngir ànd ak moom ci bis bi gis naa ni nga def ci bis bi macha allah baax na loolu sax macha allah ci sa digganteeg Serigne Abdallah naka la demee ba nga tey ci bisam. waaw kon bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm vraiment sëñ Abdallah moom boo leen ma laajee ci moom dinaa sawar ndax yàlla moo ñu boole je crois dem naa ba léegi sax kuy
ku koy jël numéro téléphone am sax da leen la jëlal numéro téléphone Sarr kon xam nga ni kooku chaque jour ñooy nekk kon waaw sëñ Abdallah nag dafa doon sama sëriñ benn mu doon sama xarit waaw doon nit ku baax nit ku tedd nit ku am yërmande ci jaam yi parce que man mii nekk ak moom xam naa ko waaw te bés bi sëriñ neex tuddee ko waxoon naa ca Thiès ba ñoom dërëm gaajo di ko sargal newoon naa leen sëñ Abdallah dafa neex a sant dafa neex a cant bokk ndax koo xam ni ci tànku Serigne Saliou la wàccee kon kooku Serigne Saliou gërëm na ko te ku Serigne Saliou gërëm je crois que Serigne Touba gërëm na la te ku Serigne Touba gërëm Seydina Mouhamad gërëm na la te ku yonent bi gërëm alayhi salaam suñu borom gërëm na la kon cër boobu la ko yàlla may moom nag gis nga ko nii mu mel nii nit ku simple la alalam du ko booleeg dara surtout nag mu jël comédiens yi def leen xarit man xam naa ci dara parce que comme li ma la ko wax tout à l'heure li ñuy nekk bari na maag moom li ñuy ànd di voyage bari na maag moom yàlla da ko fi teg pour jaamu yàlla yi ça veut dire que nit ñi nga xam ni dinañu am lenn loo xam ni soxla nañ ko ci seeni biir bu ñu ñëwee waxtaan ceeg moom chargé ko moom ba mu fees moom bu bëggee dindi stress bi nekk ci moom dama koy fekk muy seetaan ay théâtre te nitu yàlla bu doy ni moom kon loolu mu doon lu am solo kon man toujours mooy li may faral di lancer à chaque fois que occasion yi se présente mooy ko aussi foog média bi ñu xool ñii nga xam ne dañ c'est des acteurs culturels maanaam di yëngu ci mbirum comédie war nañu seetaat seen statut bu baax parce que ki nga xam ni day feebar ba toll ci benn niveau bi kenn mënu ko waxloo kenn mënu ko reetaanloo tey il suffit que mu seetaan benn sëriñ neex rek day ree ba daanu ci suuf ku mel ni sëriñ Abdallah tey nekk ci liggéey boo xam ni kenn xamul nu mu doy dugg xelwa une semaine mais du ganaar nga koy jox mu bég du leneen nga koy jox mu bég il suffit que mu taal mbokk xaritam yi comédiens yi rek ñu mel ni ñoom sëriñ neex rek xolam dellu si inspiration am ñëwaat kon loolu vraiment ñi ngi ciy lancé je ne sais pas ministère de la culture ba mu jàll ba ci président qui peut l'entendre mu mën leen ci jàppale yéen nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal vraiment une très bonne continuation jaajëf merci beaucoup ba tey maanaam mën naa wax ni wax na lépp ndax tellement kàddu yu sell yu rafet yu neex yi nga xamante ni moom yëkkati na ko ci mbokkam bi nga xamante ni mooy Serigne Abdallah nee naa la xel gën na dalati ci Serigne Abdallah xel gën na dalati ci Serigne Abdallah xel gën na dalati ci Serigne Abdallah ba muy ñetti yoon ndax defe naa ni màggal gi nga xamante ni suñu borom màggal na ko moo tax tey lii lépp demee nii macha allah bi ñu fi ñëwee itam gis nañu nit ku baax la ndax ñu ngi soog a xamante mais macha allah soxnaam aussi tam nekk ku baax muy madame Diouf ñu ngi koy nuyu au passage di ko jox wàcc waayam di ko wax ni fi nga jàpp foofu la macha allah. Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax. ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër buy bëgg dee fii ci Ndakaar te doo ko mën a am. ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge. Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de. kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo. numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23. Touba Darou Minam, la maison des chaussures de bonne qualité. nañ jël sëñ Abdoulaye Diouf. sëñ Abdoulaye Diouf. yow sa maama seede woon Serigne Touba biro Ndar. sëñ Abdoulaye Diouf. Abdoulaye Diouf. sëñ Diouf a jox a bàyyi. allo. am nañu xol bu sedd. am nañu mbégte ci yow. di def lu mel nii sa kilifa teew. fierté mënu koo passé. mbégte mënu koo weesu. xol bu sedd la. Serigne Abdoulaye Diouf xol yëpp sedd na. dëgg la. Waly dama lay bàyyi nga dalal ko. waaw jox ko kàddu gi. waaw waxtaan ak moom. Moussa mën nañ jekkal taxawaay bi. sëñ bi ñëw nii ci digg bi. mbokk yi ki ngeen di gis nii moom la Youssou gërëm ba xaw a jooy léegi bi xaritu artiste yi di sëñ Abdoulaye Diouf
waaw Aziz dama lay jox micro bi léegi damay bàyyi ba sëñ bi taxaw ma jox la micro bi bu ngeen gisee yii di am ñii ñoo jàpp ci combat bi pour ñu ñëw fii di seetaan théâtre kese maam ji bi xam naa da ngaa bëgg a tëdd ndax seedu bees nga waaye ñii ñoo jàpp ci combat bi kon ñoom faaw ñu daanal leen gis nii yéen da ngeen wax alhamdulilah alamin wala leen ak moom seen ba ngeen ko gis nii kii ñun artistes yi dañ ñoo jàppale sëriñ boo xamante ne day ñaanal artiste ba pare du ko may xaalis te fii sëriñ boo dem ñu ne leen di weexal kan mooy kan mooy kan mooy kan mooy kan mooy kan mooy Serigne Abdoulaye Diouf bu ngeen gisee maalaw ne dernier du dara lu yëngu lu ne ko yëngal ko bu doole sëñ Abdoulaye Diouf mii taxaw moom moo ñu yëngal kan mooy kan mooy kan mooy sëñ Cheikh kan mooy sa waaje sëñ Abdoulaye Diouf loolu du ma ci sori damay jox sëñ Neex ndax moom moo ma gën a xam sëñ Abdoulaye Diouf ndax moom moo ma ko présenté sëñ Neex kan mooy ab sëñ Abdoulaye Diouf kan mooy kan mooy kan mooy kan mooy kan mooy kan mooy Serigne Bara Abdoulaye Diouf balaa may wax ci sëñ Abdoulaye Diouf mi dama bëgg yéen ñëpp ngeen ne nii newaat nii yow sëñ Abdoulaye Diouf buur nee naa la sëñ Abdoulaye Diouf mi dama bëgg yéen ñëpp kenn ku fi nekk ngeen wax ma wax leen kuy sëñ Abdoulaye Diouf sëñ Abdoulaye Diouf nee leen na boo leen na ma ne sama sëriñ bi ñaanul nee leen deux yow nee leen deux bu ngeen nee deux ma ne bëriwul dose nee leen trois ay yow nee leen trois bu ngeen nee trois ma ne sëriñ bi tubaab la nee leen quatre nee leen quatre bu ngeen nee quatre ma ne sëñ bi kàccoorul benn yoon nee leen cinq ay waay nee leen cinq waay bu ngeen nee cinq ma ne sëñ bi cincul nee leen six kan mooy sëñ Abdoulaye Diouf nee naa la sëñ Abdoulaye mi dama bëgg nga wax ma lan la angale bind ci moom Pastoringo nee na Pastoringo ku baax la Yaringo pu maanu la Pastapiro ku tabe va bene ku yabe pare ko kuwel kuno abbi ascoltato i nostri discorsi maalaw dégguma li nga wax waxaat ko maalaw pare che kuwel kuno abbi ascoltato i nostri discorsi l'anno passato anche un altro mistero non conosciuto maalaw dama bëgg nga dem foofu boo demee foofu di nga ubbi téere bu ñuy wax téere bëggante ay ñaar fukk ak juróom di nga fa fekk buur ñu ne papa tapp tonton waaye tonton tapp baate papa tapp na tonton tapp na baate papa yow sëñ Bara ngi doon toog Bara mi tey laa la koy wax ay répète balaa may wax Bara waxal Sidi Rama yow Sidi Sidi Rama boobu di waxtaane nee na man mii fa laa jànge waaye Bara téere boobu la jànge sëñ Abdallah téere boobu la jànge képp ku jànge Sidi Rama neel nii Sidi Rama yow ibnu Sidi Rama la jànge yow Sidi Rama nee naa la xadital Sidi Rama la jànge waaye dama ni buur topp ma moo wala Sidi Rama à l'époque Rama mi ngi ci xew mi waaye Sidi mi ngi ci xew mi Rama mi ngi ci xew mi waaye Sidi mi ngi ci xew mi Sidi a ngi nii toog waaye Rama wa ci toog Sidi Rama balaa ngay aw dama naan maam say mi à te regarder maa la gis nga tegu ci temps à te parler may sant kuule moo sa ci laa xam ne séeri yaa tab neex du neew lekara yo t'aime absolument ay waa yow dama ne yow
Sidi Rama. boo lu def ci nag bi xajul ci cin bi nañ jox Aziz micro bi Aziz dugal sëñ bi ndax sëñ bi dafa war a dem ba Thiès maa raw doxal ak waaw. damay wax tuuti ci sëñ Abdallah nga jottali li sëñ bi def maanaam sëñ bi barki sëñ Touba Mbacke sànq da koo wax nga ni am na yenn artistes yu bari yoo xam ni moo leen jàppale da nga naan àdduna wëngal képp artiste comédien barki sëñ Touba Mbacke artiste comédien yi laa wax ñëpp laa wax kii ñëpp la bëgg ku ñëw mu dugal la tatagal la dalal la may la yóbbu la bu sori téyel la sa gouvernement fal la may la xaalis bernda la jox la yére nga sol barki sëñ Tuubaa sëñ Abdallah sànq li nga wax moom laa lay dëggal ñëpp la fi nekkal bul wax yéen artiste da nga naan artiste yëpp mani ku la defal lu baax danga koy wax barki sëñ Tuubaa Mbàkke artiste yëpp Dakar Thiès Ndar fépp moom ñi barki sëñ Tuubaa moom ñi na nga gudd fan nag ndax dañ ñoo war a dimbali na nga gudd fan barki sëñ Tuubaa Mbàkke na nga gudd fan lool lool waaye kenn du sëñ Baara barki sëñ Tuubaa barki sëñ Tuubaa Malaw baax na kontaan am tey am nañ contentement ñëw fii fekkaat bi sëñ Neex di nuyu ñëpp ñi nekk ci salle bi parce que nit ki am ko ku jàppale sëñ bi nag ànd ak ay xaritam ak ay wëllëreem sëñ Jaane mi jógee ba Thiès ngir bis bi kon yor na ko ndax sëñ bi ñi mu ci déplacé ñëpp ay xaritam lañ man tey la samedi tey waroon na ma fekk ci yeneen mais wallaay taluma ko dañ may sargal nii yoo sabar bu rëy dañ ma fay sargal mais taluma ko ndax suma sëriñ sëñ Jaane nekk nii Sarr bras droit sëñ Abdallah Diouf Vito nekk nii Mañu Badiane nekk nii Moussa Diallo nekk nii Bouton nekk nii ak ñeneen ñoo xamante ne ñëwoon nañ dafa gudd ñu dem ñibbi sëñ bi nee na amul sa fay nee na lii ku ne sargal na ko ku ne tuddee na ko ku ne yëgal na ko mais nee na sa bos bi da koo ñor te li tax mu ñor ko mooy boo tijjee lii di nga ko xam nee na du xaalis bi du dara mais nee na ku am ngor nga ku am kóllëre nga ku am yitte ci doomu aadama ku mën a sonn ci sa nit nga ku mën a wane sa nit nga te nag am na loo xamante ni lees waxul la kenn du ko wax ci mbooloo nee na bu lii lépp jàllee ñu xool Neex TV ba xam dina dem ci kaw ba xam moom sëriñ yi yu ndaw yeeg yu mag yeeg yooyu yëpp jarul sax wax nee na ñu xool Neex TV rek fii lañ ko tijjee te moom nga sargal ak sëriñ Fallou ah sëñ Baara bu sëñ Fallou ñoom nga sargal dinañ xool ba xam Neex TV dina jëm kaw wala du jëm kaw nee na nag amul fay ci artistes yi fi fekk yëpp gis nañ ni ngeen ko taxawoo gis nañ ni ngeen joué seen spectacle yi lépp sëñ Abdallah sëñ bi nee na kontaan nañ ci yow comme que nag temps amul te sëñ Baara dafa war a ñëw tamit feddali kóllëreem sëñ bee la jox enveloppe bi boo ko tijjee di nga kontaan de Neex bi bu amoon baatare sax damay jël benn mais bii du ma ci jël dara ndax sëñ bi mooy suma kilifa di ñaan yàlla suñu borom bi def jàmm ci réew mi suñu borom bi gën ñoo dimbali ba ci lu ñu nekk nii suñu borom bi may ñu ci ndam ndax li nga def gëm sa bopp la naw naa la topp trop barki Cheikhul Khadim yàlla na suñu borom bi dimbali nga yeggaleeg sa sago jaa ngeen jëf. Moussa Diallo ñëwal nii waaw kay dëgg la sëñ bee ma wan dindi sëñ bee ma wan dindi faj ma gis ba feebar wér ci alxuraanul karim sëñ bee ma dara billaahi aw ma ci dëpp aw ma ci dara yàlla dimbali ma muy séeréer ay pël muy ay kal lépp loo xam ne bi defoon na mu dëgg rek ndax alxuraanul karim dina fay ci moom billaahi wa taala sëñ bee ñëw toog fekk dama nekk situation bi maa ngi liggéey mënumaa nekk 50 000 francs ci alxuraanul karim fu ne ñu may woo ci àdduna bi fépp ma koy def mënumaa denc 50 000 mu nuyu ma ci loxo nuyu daf ma jox loxo dama am na lu nekk si yow billaahi ma ne ko lan mu ne ma Moussa tuddoo Moussa Diallo ma ne ko ankay Moussa Diallo laa tudd mu ne ma non am na lu ñu lay woowee ma ne ko non non Moussa Diallo la mu ne ma am na lu nekk si yow mënoo denc xaalis parce que alxuraan ni la ma ko wax wallahi alazim mu ñëw jox ma ne ma utal benn ndox indi benn ndox juróom-ñeenti fan laa ko fanaanoo ba ma ko naanee ba ma xëyee barki alxuraanul karim la ma gis ci man billaahi wallahi taalaahi pël laa piir sama ndey pël sama baay pël
man dëkk ca Waalo kër Mamar Sarr dëkk bu ñuy wax Lobbudu ñuy wër monde entier ay sëriñ di leen wër barki alxuraan lim ma ci defal amul ku ma ko mas a defal wallahi alazim tiituma jaaxlewu ma toog naa këram mu ne ma kaay jinnee ngi nii moom moo ma ko defal ku daan jinne may fréquenté nit li ma fay ma koy liggéeyal 12 ans presque ñuy liggéey mu ne ay jinne lay liggéey mosuma gis moom jinne kii benn fan lañ toog mu ne ma jinne ngi nii kaay jàppale ma kii dafa jàpp kii ci kii la génne barki alxuraanul karim kon sëñ bi dañ lay ñaanal wallahi lazim dañ koy ñaanal yàlla yàlla bu Moussa sa fay waaw Moussa ma la jóge yi ma ñu xam yi daa jóge ba Thiès ànd ak sëñ bi moom ak bu doon sëñ bi voilà sëñ bi daf ma yoreel 5000 dama leen di wax rek non dañ la leer non sëñ bi daf ma yoreel 5000 xam na ma xam waaw mais salaamaaleykum maa ngi leen di char bu baax a baax di leen ndokkeel di kontaan bu baax sama wax nag du bëri parce que li ma waroon a wax ñëpp ñi wax nañ ko mais damay feddali sama kóllëre ak sama diggante ki nga xamante ne moom mooy Serigne Abdallah Diouf borom kaay baax ku nekk am nga foo xamante ne moom nga jaar ak moom man yaakaar naa ne bu ñu nee Serigne Abdallah Diouf di nga ne ma ñuux wala kombe parce que dafa am fu ñu jaar ak moom du sori nag moom xam na man xam naa sama mag feebar na barki démb laa ko mujjee wax ci interview sama mag feebar na mais moom am na fu ñu jaar bi ñëpp bañee moom moo nangu tey bu ñu mënee daagu suñu biir kër ba mën a toog ak suñu waa kër ba mën a toog foofu di lekk di naan moom dugal na ci loxoom ñi njëkk a xam sëñ Abdallah Diouf ci comédien man ci laa bokk Thiès bu ko comédien yi xamee ba tey ba mën a ànd ak moom man maa tax kon bu fekkoon dafa bon man maa leen di njëkk a wax ne leen kii bàyyi leen ko parce que ñi mbubboo sëriñ dafa bëri mais dafa am fu ñu jaar ak moom moo ko sëñ Khalifa Diané mii dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko sutura wéer ak wéer la ci barki sëriñ Sall xanaa ñu def ñaan nag waaye man mënuñu ma wax dama am kersawu ci mbooloo baana aada maa ngi lay ñaanal jàmm waaye kii ma ñëw këram moom mu di ma siis ay cere moom waaw tey nag dama fi ànd ak sama mag ju baax suñu Khalifa Diané di ma digal lu bari ndax man mënu ma wax ci mbooloo fu may dem nag dama naan ko nañ dem mu naqaree yëkkati lool waaye man daf maa yërëm sax laa ko mën a wax ba nga xam ne lu may dem rek danaa ma doxaleeg nii ndax man ni ma toll nii laa toll xaw ma wax ci mbooloo xaw ma kajaan xaw ma leen ma fekk fii sëñ Baara mi nga xam ne nii dafay jàppale Youssoufa musul ñëw sama kër ba génn te neewul sëñ Baara nangam sëñ Baara defal na ma nangam sëñ Baara defal na ma nangam mu sedd sama xol lool ma koy ñaanal xéewal ak gudd fan ak wér moom sëñ Baara yàlla defal ko sutura defal ko wér may ko xéewal yu bari bari ci barke Muhammad Rasulullah asalaamaaleykum sëñ bi lañu war a décorer lii ay waaw Waly waaw lii Youssou di defar waaw ki nga xamante ne mooy sëñ bi waaw lii de du sens mérite la waaw ndax itam ñun artistes yi yàlla dogal na suñu liggéey ci gox bi wala suñu liggéey ci Sénégal dëgg la bu nu gisee ñoo xamante dañoo jàpp suñuy laaf lu am solo la dëgg la lii nag sëñ baaraako moom bii sëriñ baaraam moom bii waaw buur waaw parce que sëñ Baara su ko bëggee noonu pare ci moom ñu jox ko sa buur dina ko sa sëñ Baara nga teg ko maanaam waaw dañ koo jox xaritam waaw dañ koo jox borom jàpp ak njurul borom daaray ndookaa borom xabaan ndookaa bàyyi sëñ Moustapha Saliou xaritam lañ ko jox mënu maa bañ a ñàkk wax ci lii te dama xaw a kii sax waaye kii bi may am juróom-benni at la ma jël ci sama baay kii ne ko du pat du làgge te dara du ko jot kii moo ma defar sonn ma defuma dara bi may am 25 ans fekk na ma gaaree oto yu bari billaahi wallaahi taala daf maa defar man korom ak fay ak sama yaay ñoo bokk benn ndey man heure bi waroon na maa fekk may toju butéel ak naan sàngara te du doon dara ci man kii daf ma gis ak juróom-benni at nangu ko ci sama baay xawma ko woon bi mu demee laay xam sëñ Saliou bi mu demee laa ko xam moo ma utal bourse ma dem jàngi Inde
ma ñëwaat mu ne man jàng bi noppeegul dem Arabie Saoudite ma naan waa dañ maa sonal waaye bi ma ñëwee xam naa li ñu ma doon teg sëñ Saliou moom mënu maa wax ci moom ku si jooy jëmmam ga day jooy ku ci bëtam tooy xam leen ni war naa yow Abdoulaye xul bismillahi hamdalillahi togal nga di kanaa bur yàlla mooy buur nguuram bi moo wóor waxam jaawoo ragal ko jot naay xalaa ko si jooy man sax dala jooy wuy sama yaay wooy sëñ Sall dem naa wa buur waaye ngeen ko jox ak Serigne Ba. mooy mi ci waalo Ali Penda Ball bi ngay maam dégg nga lii way léeg-léeg maam Ndey Faal ñëw na Ndey Faal boore ni Ndar mooy mi ci waalo Ali Penda Ball bi mooy sa maam Ndey Faal dootu leen ko defati li may dégg lan la dootu leen ko defati gite ma moori mooy sa maam Ndey Faal taawu ma moori meres mbaaw nga ni ko saa deela combaam mi bakkoon dameel toj peey boole ka de wax salu wen yow gàgga ngeen yóbbu nga ngeen Ndey Faal moori kuusal ñëw ñaajal jal kuy sa yaay cubaña ngay sa yaay faatu may sa yaay Ndey Faal moori Alaaji Matar Faalay sa baay ngoj bi daaw wayaan géer tak wayaan mu dem na Ndey Faal noobul nga Ndey Faal noobal la lii may dégg lan la tey ngeen dee laa ilaaha illallaah Ndey Faal Ndey Faal noobal nga Ndey Faal noobal nga mori mi ci Ndar mori mi ci Waalo mori mi ci Ndar mori mi ci Waalo mori mi ci Ndar ngoj mi daawul wayaan géer takku wayaan mu dab na moom Ndey Faal mooy ña ngay sa maam xadi dee sa mbaay sa maam mooy di Matar Faal sa baay Ndey Faal nee leen kenn bañu ko medul yéen nee leen medul Ndey Faal wax leen nga naan ko ay mooni nga naan ko teral yaay ay mooni moo ko teral baay loolu la boo bokkal dimbali ko yow ñi nga bokkal dimbali ko su jamaa faati moone diram jey maare Ndey Faal bul bàyyi musique ñëwal jekki jekki baar jekki jekki baar jekki jekki baar jekki jekki baar moom ko bëgg yaay ak fukk yaay moo yéene mi magam moo yéene mi magam Ndey Faal gite moo moori sa maam daaw ko moori ma moori ma des baaw ndee la coxaar mi bakkoon dameel bëgg yaay Ndey Faal ak yéene yaayam Ndey Faal moo yéene Ndey Faal
tooge sama commerçant nekkul fu mu tooge nekku ne Ndey Faal moo li mi ci Ndar moo li mi ci waar ali benn balla bee ñoo bokk benn yaay way leen Ndey Faal ay sama waay wax leen way leen Ndey Faal ndeysaan ay sama waay jërëjëf way leen Ndey Faal mooy merci beaucoup ñu ngi leen di jaajëfal merci beaucoup jërëjëf merci jërëjëf xam ngeen ni Leyti Fall ñëw na waaw waaw président ngay way Leyti Fall ñëw na yaa ngi way ku jara gërëm Leyti Fall ñëw na yaa ngi way sunu président Leyti Fall ñëw na yaa ngi way ku baax Leyti Fall ñëw na attaque way yaay ñëw na Góoru Awa Njaay ñëw na yaa ngi way sunu kilifa Papa Seen ñëw na yaa ngi way président di way sunu kilifa Leyti Fall ñëw na yaa ngi way daan Leyti Fall ñëw na jërëjëf ku ànd ak Leyti Fall ñëw na jërëjëf ay waay Leyti Fall ñëw na merci beaucoup ku ànd ak Leyti jógal yëngu waay ku ànd ak Leyti Fall jógal yëngu déggal Leyti Fall mi ana ñu ko bëgg waaw waaw ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii ana ñi ko bëgg mooy ñi ko wër ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii ana say xarit ñoo ngi nii ana ñi ko bëgg ñoo ngi nii ana say xarit ñoo ngi nii Leyti Fall neexu leenam waaw wallaay kenn bañu la Leyti Fall neexu leenam waaw jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf waaye waxal Leyti loo nar baatare Leyti loo nar baatare dagal li ngay aw Leyti lu mu nar Leyti lu mu nar yëkkati ni baar jërëjëf tey jii kooku mooy président Leyti Fall ki ñëw tey jii waaw nga ni ma ne kookoy borom Pikine jërëjëf Leyti ngi noonu xale bi nga xamante ni nii nee naa la comme bokkal génération bàyyi nga ko xel ci jom ci fulla ci maandu gore xam boppam xam li mu doon xam fi mu jëm xam fi mu dem taakam kii moo defar aar bi Leyti ngoog borom Pikine borom Géejawaay borom Ndakaaru borom aar yaa defar aar bi yaa defar ndaw ñi xale baa ngoog kum bokkal génération bàyyi ngoog xel yal na la yàlla defal jàmm. waay may leen ko loxo waay Alaaji Dërëm Gaajo man xàmmeetuma dërëm. Leyti dañ koy jox kàddu gi. ayca. waaye Balla. naar nga ni. balaa ñuy jox kàddu gi Leyti wolof dafay am lu muy wax. wolof day faral di wax ni fas yu tukkee la gën a xam dëkku bari ngooñu kii taxaw tey di président Leyti defe naa ne mooy sagu artiste ndax artiste bu mu jiite ku ne xam na ni may na ko 25 sëy te loolu jafe na sax ci daayira sagantuma la jotaay boo xamante ni jotaayu artiste la kon ngeen tàcc lu baax président Leyti Fall ki taxaw nii bëgg a jël kàddu jële na fi lu toll ci 25 comédiens yóbbu leen bitim réew ki taxaw nii bëgg a jël kaddu dem na ba États-Unis jël fa prix Delsi ki taxaw tey wax naa ko léegi moo sagal artiste yi waaye nag li may faral di wax gaynde bi ñuy miraas bàyyam dañu ko loo doon sa bàyyi bu ñu séddoo gu ma waaye xam naa ne fàttali la Leyti c'est vous la waaye nag nga ànd ak sédduma ko woon ki nga xamante ni nii foo ko seen la nga xamante ni mooy ménager général day tukki ba Europe bi lijjantil artiste seen ay kase muy parfois bëgg ngeen tàcculoo bu baax a baax a baax. président à vous la parole. salaamaaleykum ñu leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di wax tey bisu mbégte la bisu kontante li ma ci gën a kontaan nag mooy dama fee gis sama papa muy sama xalifa papa muy paate moom moo ma yar barki alxuraan Leyti xam na lii kii mooy suñu xalifa ñun
mooy sama papa moo ma dugal ci métier moo ma defal lépp. dugal taxaw ñu may ko loxo dugal taxaw may leen ko loxo bu baax a baax ni lépp bu amee tey bokk na ci ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba mu am ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ay ca Youssou doxalal. di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu grand Momar chaque fois daf may topp di ma wax Youssou gën a la góorgóor topp ci ginnaaw lay ci faal moom ak Codé ñi nga xamante ni yéen a bokk benn koñ bu ñu paree ci loolu di nuyu Serigne Bara Samb Bara borom Dubaay nu may ko loxo bu baax a baax bi li ma moom ci Serigne Bara umpalewuma ak sëñ Abdallah mi nga xam ne mooy sama sëriñ mooy sama lépp dama fee am sama benn xarit muy Muniiru muy rak muy mag sama soxna si mu jàng ba pare war a dem Égypte ma woo Baara mi ne ko dama am sama rak soxna mu jàng ba pare war a dem Égypte dama bëgg nga defal ko visa ak bii yóbbul ma ko Baara na ma indi ko jeudi incha allah ma indi ko jeudi bi leer na sëñ Abdallah mi lépp bi ma ko indee mu defal ko yi mu koy defal yëpp semaine boobu la ànd ak moom dem yóbbu ko sëñ bi ne ko hôtel bi ngay dalal lépp man maa koy res muy sëñ Abdallah Diouf kon ñii ñëpp amuñu seen fay di leen jaajëfal yéen ñëpp di nuyu Baara Decotex mi ngi fi ak Ndiaye Diop jërëjëf mi nga xamante ne xale jigéen yi lii ñu otes yëpp ñoom la ak waa seen comme service ñi ngi fii toog ñoom it nekk sama ay partenaire téléphone bu ma yor ak samay soxna ak samay njaboot ñoom la di gërëm suñu président Leyti Fall bi ñun bu ñu demee ba am jom ñeme def lenn li yàlla ak moom la ndax dama koy wax ne ko président ba mu ne ma naam mu ne ma moom ci boppam danaan képp ku nekk ci man at te jikkoom changé wul fas yéene wul jëriñu bu yóbboo mu bàyyi arko bi dem feneen te ñun ci loolu la ñu tënk ñun ñu fi nekk ñëpp kenn ku ci nekk liggéey nga xam dimbali say waajur loo fi jëlee dala naan demal nga yóbbu ko say waajur tey su ma demee ba nga xamante ni am naa jom te sama kër na le samay mag nekk ak yëpp te dawuma defuma dara moom mi am na ci part de responsabilité bu mag a mag a mag di wax sëñ Abdallah Diouf sëñ Abdallah Diouf aw ma fayam benn yoon aw ma fayam benn yoon. jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm sëñ Abdallah. sëñ Abdallah aw ma safay benn yoon maa ngi lay gërëm di la sant di wax ne ni ma ko waxee woon démb noonu laa ko waxee tey nit bu amee ci man yéene sax ba may ma téere balaa ma koy takk dama koy wan sëñ bi ne ko lii la ma nit may na ma takk ko ba mu jox ma ci ndigal te li tax ma def loolu ak moom xam naa ko bu baax a baax di sant Baara président Leyti Fall nag yaram ak tegginam tey gi ñi ko ci war a sargal dafa bari torop mu war a dem jóge États-Unis yàggul dara indi fa trophée ñu war koo sargal mardi lundi fii ñuy ñaan ñëpp ñëw ci sargal boobu ma ne ko nag ginnaaw gars yi dañ lay sargal lundi man damay def première pas bi comme Leyti xam nañ ko ci bëgg lu baax ma xam ne Mandel Couture lay ñawloo ci ñoom Ousmane Sène mënumaa jot foofu ma dem seeti Papa Ndiaye mu nekk seen jarbaat mi ngi nii toog sama tëyër macha allah ne ko yow xam nga mesure Leyti xam nga nga ñawal ko ndax Leyti foofu lay ñawloo nga joxal ma ko ñaw Pape Fall ndeysaan waaye lii rafet na waaye tàccu leen lii daw na yaram jërëjëf ay ca Pape Fall ménagère mooy joxe ñaw bi président yaa mérité lii fu mu dem fu ne yëngal fa réew mi États-Unis la jógee indi raaya jële fa trophée indi ko Sénégal ay ca ñu tàcc loolu bu baax a baax a baax sagalate na aar bi nii la mel loo am rek yaroo la ko may jërëjëf waaye président Leyti yaru dama laa wax sëy 25 sëy yi nga takk sëyu sëñ neex mi ci la bokk ma bëgg ñu tàcc bu baax say muy soxna ki nga xamante ne nii mooy sëñ neex ñu tàcc ko bu baax a baax a baax lii la naan derrière chaque grand homme se trouve une grande dame moom sëy yi la bi di faa takk ci la bokk sëñ Ablaye Diouf kon léegi si bu la ko salaamaaleykum maa ngi nuyu président maa la waroon jox parole balaa ngay wax maa la waroon wax à vous la parole waaw gis nga à vous la parole voilà sëñ Ablaye Diouf ñu ngi lay nuyu
sa diggante ak Youssou am na lu mu ñu ci wax ak sëñ Xamsa Mbàkke bi fi jóge ak kilifa yi fi nekk ak partenaire am yi fi nekk yëpp lii mu taxawal nag fa laay njëkkee ci jom la bokk ñi ma àndal yëpp ak ñeneen sax ñu toog fii ñoo bokk benn association muy ARCOT théâtre rek moo ñu boole association des artistes comédiens du théâtre sénégalais théâtre moo ñu boole mais ni ñu associé nekk association loi 68 bi tënk li ci jiitu mooy discipline fii suñu kër la fii la ñuy répété suñuy bureau fi la nekk suñu siège social fii la suñu yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci association bi man lañ ko jagleel la personne morale waaye nag nit mënul dara te ñi ngay àndal nekk nit lu mu mën rek ñi muy àndal ñoo ko ci jàppale daanaka le bureau mi ngi fi daanaka ñi équipe bi dafi woon caravane bi ñoo ngi fi ñoom ay safal mënuma li ñi fi nekk ñëpp su ma jógee ñu jóg ARCOT saa yu ma jógee ñu jóg am na ñoo xam ne 18h laa leen fi gis 18h laa leen fi gis ñu toog te leer na ma ne dañuy xaar ma dugg si pour ñu àndandoo sa bis nag yow xam nga fu ma ci toll xam nga la voix des sans voix ñu ngi may xaar caare nii ñu def fii noonu lañ fay def sañu ñu fa bañ a egg il faut ñu egg fa ak feneen donc yow xam nga nu ma mel ci sa bis boo xamante ni ne yaa ko moom bëgg a taxawal sa société lañ ko mun a wax parce que da nga bëgg a créer ay emploi lépp jëm ci théâtre ndax ku lire sa lettre xam ne yaa ngi dem mais yaa ngi yóbbaale aar te aar la ñu am ñun nag du ñu dig kenn parce que utuñu ndombo tànk aar rek lañu am ñun ñoo leen war a jàppale yéen ñun ñooy seen maire yéen bu ngeen xewlee waru leen seeti autorité locale yi da ngeen a war a ñëw ci ñun Leyti Fall Soppe Pafay ñun ñi leen jiitu ci mbir mi féete leen ci kaw tuuti ëpp ñu leen talent nag bokkul dara ak talent ñun ñooy seen maire yéen bu ngeen xewlee ci ñun ngeen war a ñëw ñu jàpp ci loolu mooy dëgg Youssou nag suñu kanam la yaroo suñu kanam la théâtre muy ASC jàmbaar fa lañ ma forgé waa kër Modou Gueye convention citoyenne lañ foofu laa bokk man foofu laa bokk ndax 4 conseillers yi ñu am jidde caaray kaw ci laa bokk ci 4 conseillers yi convention bi am ci laa bokk kon man ci yéen laa bokk yéen a ma def tey ñu may woowee monsieur le maire ba le 22 janvier monsieur le maire lañ may woowee kon yéen a ma jox mission xëj na mission ba 10 la 10 boo xam ne mënuma koo sax boole aar ndax léeg-léeg ñu ne ma lu tax doo ñëw réunion conseil mais dama leen di wan toujours ne leen xool leen date yi ñuy réunir ak date yi may voyager li ci ëpp dafay tombé parce que métier aar moo demee noonu ay ndaw lañ nag ba tey Pikine ñoo fi daje xam nga Pikine ñoo fi daje théâtre rek lañ am nag defuñu leneen théâtre lañ am fu ñu dem ci àdduna bi tamit théâtre moo ñu yóbbu bëreewuñu jaayiwuñu fubbaliwuñu téesantewuñu théâtre rek la ñu am moo ñu yóbbu fépp fu ñu dem ci àdduna bi ñu ciy sant yàlla di ñaan yàlla na ko yàlla yokk ba xale yi jeune génération bii ñëw fekk ñu ci kaw te dafa jot nag dafa jot xale yi ñëw fekk si ñu ci kaw dafa jot xale yi di tedd ci seen métier théâtre dafa jot loolu jom rek moo koy def jom donc li ma bëgg a wax yëpp bari na am na ñu ma woo sax ne ma est-ce que seen activité bi dina am ndax génn àdduna Thiaba Thiès am na xëj nañu ko yëgul woon ci salle bi ñu baal ma ci annonce bi génn àdduna Thiaba Thiès am na ñu bari ci membre yi ñëwuñu sax parce que li ko waral mooy génn àdduna Thiaba Thiès suba 9h lañ ko war a yóbbu Touba incha allah yàlla na ko yàlla yërëm te yéexe ñu théâtre nag la ñu am ndax moom taxaw na fii Thiaba 2014
alhamdu si bi ñu mës a produire génn àdduna ci bis bi ñu def 1 minute de silence continuer théâtre bi soo ko dem robi ko donc yàgg nañoo dal lii métit yi yàgg nañu dal ku bokk ci ñun wàññeeku fekk ñu sumb mbir dañuy taxaw ci mbir ma rek après ñu def lu ñu suñu borom sant yàlla na ko yàlla xaare àjjana Youssou yàlla na la yàlla fay Neex TV ñun tamit ci lañ bokk ñi ngi xaar ngeen ñëw indil ñu ay projet ñu mën ko partager ensemble di gërëm artistes yëpp ñi ànd ak man yëpp ñu ngi leen di gërëm Raba Fall kii nag suñu waxee Youssou kii la ñuy wax lu Youssou mën kii moo tax kii ko njëkk a def président Tour moo ko njëkk a def président Tour boobu Raba Fall ñoom ñi xam nga lu tax jom baax jom ñoom ñi biñ may seetaan ci théâtre dañ doon tëdd ci suufu chaise bi ma seetaan may théâtre ci mbedd ñoom ñi ma nekk seen royukaay ba tey lan moo leen fa yóbbu mooy jom te wax naa leen toujours amu leen beneen référence man banlieue laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee ba toll ni ma toll waaw ba toll ni ma toll aw ma leneen lu ma am fii la ñoo ma ko def fu ma jëm tamit fii moo ma ko def kon nañu gëm suñu bopp suñu buñ bëggee egg fu sori du ma mën a tëj nag te waxuma ci délégation monsieur le maire Amadou Diarra xam ngeen lu tax Diarra bi ñuy inauguré théâtre de verdure Fodé Doussouba boobu Pa Abou Touré moo fi nekkoon maire moom mu nekk secrétaire municipal Pape Ngom bii simb lañ programmé ak Sadio ak ñun ak ñoom Ndeye Gueye ak yeneen bale ñu dem ba ci biir ñu ne ma du ngeen joué Diarra moo ñëw ne bu ngeen joué wul programme bi dañ koy tas ci inauguration bi dañ koy tas loolu bi ñuy inauguré théâtre de verdure bis boobu la taxaw ñu joué ba pare mu toj xam nga lañ fa joué woon ñu joué ba pare public bi mu toj Diarra jël micro ne ma Diarra jël micro ne ma soo gëmee sa bopp tey Golbert Diagne bi ñuy tudd ci théâtre suba mën ngaa àgg fu sut fi mu àgg bis boobu loolu la ma wax duma ko fàtte mu ma jàpp loolu di dem moo njëkk a yëkkati 1 million may ma ko Diarra moo ma woo bureau ma ñëw mu yëkkati enveloppe 1 million xam ngeen lu ko waral dafa ànd ak Ablaye Wade de France dem di seetaan suñu ay cassette di may gis ci cassette yi mu ñibbisi woo ma ne ma cassettu théâtre yi may gis France est-ce que yéen a ngi ci am dara ma ne ko ñun acteur lañ dañuy jouer ñu fay ñu dem producteurs yi ñooy gën a am mu ne ma produire sa bopp am 1 million bi su doyul nga ñëw ma doole la nga produire sa bopp Amadou Diarra nit su la defalee lu baax da nga koy wax defal na ma lii xam ngeen fu 1 million ma ndax ñu ngi monopoliser la parole maa ngi tëj Ndey Fall mi moo yëkkati tissu bu rafet bi jesneer bi jox ko Pa Ibou Diagne Pa Ibou anamu Pa Ibou Diagne Pa Ibou kaay jël Ndey Fall moo la ko jox tàccu leen Pa Ibou Diagne Ndey Fall xam nga ki nga jox kii xam nga ko taxawal bi kii ànd nañ 4 yoon Italie ak France comédien la doo ko xam ci moom doxeewu ko waxeewu ko du ma wax ci nit lu ma gëmul wala lu nekkul samay nawle ngeen kii bi ñu njëkkee ne cëpp Italie def tournée 7 villes war a def 8e ville ñu xëy ci hôtel bi ma soññu leen ndékki ba pare mel ni gaynde keroo soññu leen gaaw leen bus bi egsi na moom dama fekk mu taxaw ma ne ko Pa Ibou yéegal ngeen jël sa bagage mu ne ma Fall sama bagage a ngi nii muy benn mbuus ma ne ko non Pa Ibou sa bagage sa valise laa wax mu ne ma non mbuus mi laa yor ma ne ko mais mbuus mi nga yor ci lan moom nga jëlee Sénégal mu ne ma moom laa jëlee Sénégal ndax bi ñuy jóge Sénégal 25 artistes lañ da ngay ne ñëwuñu Italie pour tourisme dañoo ñëw pour der bu ñuul ñu dëgëral ko wane der bu ñuul. loolu Pa Ibou Diagne bu baax a baax a baax. xam nga kon dundul loolu moom dafa gëmoon ne der bu ñuul lay demal te firnde ba mooy compétition boobu 18 pays la woon ñun ñoo ko gagné
18 pays ñun ñoo ci doon nit ku ñuul ñun ñoo ko gañe kii altine bu jot day woor dañoo egg ba Italie ma ne ko Paa Ibu ñun ñëpp tamit ay jullit lañ de yaa ngi woor di dem nii rek waaye yàlla baal na la ko de tukki nga kaay lekk ni nun ganaar yaa ngi yàpp waa ngi ah soble saaga ne ñag ko fejar ba fejar nan ko ba yàpp wi la war a àndal kaay lekk Paa Ibu mu lànk na du lekk Italie altine yañ fa def yëpp ak alxamis yi da koo woor ba mu jeex loo koor googu nag ba tey te li may wax ni 2014 la woon ba tey chaque altine day woor ku am taalibe ku gëm der bu ñuul bi mu ngi nii koo xam ne dundul ay visa boo ubbee passeport am wallaahi azim juróomi visa mi ngi ci mais gis nga ko doxeewu ko waxewu doo ko gis sax ba foog ne day yëngu ci aar te bu yéegee ci seen danga naan du jëmm ji laa gisoon yàlla na la yàlla jàppale kon soxna si maa ngi koy jox Paa Ibu kii nii nanu seet kii xam nga daay bala ngaa dem nday waaw waaw dama ci sànni ñaari kàddu di la nuyu nag Fall di la ziar di la jox sa wàccuwaay ndax man damay seetaan sa théâtre macha allah ngay def lu rafet macha allah di def loo xam ni caméra bi ma ne ko caméra waa Leyti maa ngi nuyoo waa Arcos yépp di la ñaanal wér ak wér la di ko ñaanal ñëpp li may wax nag du bari ndax lu ma am ci aar Paa Ibu Diagne la yàgg na yàggagul mais Paa Ibu Diagne dafa dalal sama xel nekk ak waa Caaroy dajale xale yi dajale mag yi ñuy yëngu ci aar bu ma demee bay génn télé ñu may seetaan Paa Ibu Diagne la chaque jour nag mu naan ma ñëwal saal mais dinaa ñëw saal dafa jotagul nag lu jot yomb may ñaanal Paa Ibu Diagne yal na yàlla yokk fanam Leyti Paa Ibu Diagne jëmm ju baax la Paa Ibu Diagne jëmm ju jub la Paa Ibu Diagne jëmm ju rafeti wax la man nee naa ko man sa jukko damaa neex ndax soxna soo xam ne dafa am borom kër mu lay xittal sa borom kër boo faal kooku mënoo koo fay kon Diagne dama koy ñaanal yal na teraanga yàgg ci loxoom mënumaa ñëw wuy si Youssou Sall te du ma sargal Paa Ibu Diagne ndax bu ma génnee télé Paa Ibu Diagne la ginnaaw yàlla ma koy ñaanal ñëpp tàccul ma Paa Ibu Diagne gudd fan ak wér ci barke Seydina Muhammad merci beaucoup. jërëjëf. jërëjëf léegi Balla fu mu jëm ana Balla jërëjëf. président dafa am léegi lu mu wax ci Rabat balaa muy dem comme sëñ baa ngi nii ak kilifa yi balaa ngay dem dama bëgg jël téléphone bi waaw ayca sama ay partenaire waa comme seen comme service gis nañ leen ci bande annonce beeg yëpp ñu ma jàppale lañ téléphone bu cher lañ jël may wax sama diggante ak Rabat ñu jël téléphone bi teg ko sama loxo ne ma jox ko Rabat Fall téléphone bi maa koy jéem a Rabat Fall xaar ana Nafi salaamaaleykum am joxal ma Nafi dama bëgg Nafi nga ñëw nii dama bëgg li may wax ñu déglu ma bu baax a baax président damay wax léegi ne loo wax waaw dama wax ne li may wax am na solo lool sànq président day wax ma ne ko yow yaay suñu bunt ci théâtre dëgg la bi ma koy wax yaay suñu idole dafa yàgg may sant yàlla bu baax a baax di gërëm délégation bi ma àndal waaye bala may ñëw ci li may bëgg a wax damay gërëm Mouhamed Sougou mi toog président Mouhamed Sougou mi bi may def Oscar moo ma doon jëlal déguisement man ni ko sëñ neex daf may sargal mu ni ma ñëwal ma solol la tey moo jël tisi bi
defar ko ba mu naaj jox ma may sant Mouhamed Sougou bu baax a baax waaye sëñ neex mi Adja Sall ak Paate Sall mi mu doon tudd sànq xam nañ sama diggante ak moom nit ku gore ngi nii président amul nit ku baax bu yuusu xam te man xamuma la sëñ Abdallah mii ànd nañ ba Thiès bi ñuy tabax këram Thiès président sëñ Abdallah Diouf bi ñuy tabax këram Thiès yuus daf maa yóbbu pour ma fàttal ko parce que man maçon laa ngir ma xamanteeg moom sëñ Baare mii lañu bëgg mujjee yóbbu ci koor gi pour ñu ndogg si foofu waaye moom jaaro bi la mës a joué bi mu joué jaaro bi 2008 la ñuy ànd ba léegi sama turub la njëkk a bokk ci turub te ba léegi sama turub la nekk mooy président bi fii ma taxaw nii jël naa fi trophée bu ne waaye li ëmb wax ji dafa bari mais li ma ciy cokkaas tuuti lay doon gis nga téléphone bi Youssou président téléphone bi démb sama yaay laa estati ma ni man benn galaaj laa mu ngi nii bi may génn kër gi démb min ma sama téléphone batterie bi daa yàq barki Seydina Mouhamed min ma sama téléphone batterie bi daa yàq ma ni ko téléphone bi de jox naa ko sama ndijaay mais incha allahu rabi dinaa la jox téléphone lundi barki Seydina Mouhamed te lundi dama ne woon bu lundi jotee damay jël téléphone dem caaray wut batterie bi ma ne ko lundi dinaa la jox téléphone barki Seydina Mouhamed démb laa ko wax nekkate téléphone bi laa ko war a jox mais Youssou lu mu dugg day dem yaayam moo baax dëgg la barki Seydina Mouhamed gis nga ku dem kër ñoom Youssou ba fekk fa yaayam da ngay xam ne liy nekk ci saal bi du Youssou yaayam la te barki Seydina Mouhamed kanam rek la jëm ndax li mu def nii jekk na ci ñu bari ñu waroon ko def donte def na li ko war ndax wàccul ñu baree bari di santaat patin moom it sargal na ma fu ne di gërëm képp ku nekk ci salle bi xol dafa fees ba mënuma wax ju ma bëgg a wax damay sant yàlla bu baax a baax di gërëm suñu président nag ndax suñu président la boo xam ne idole la ku baax la Youssou yàlla na la yàlla taxawu ci barka yonent bi merci. jërëjëf Leydi Fall Leydi taxawal tuuti 2 minutes. comme mi ngi guddi prestation yi. gars yi ñu monsieur le maire dafa am lu mu lay jox ci sa kanam. benn ñooñu ñooy ñu nekk ci saal bi yëpp di rafetlu teewaay bi di rafetlu seen liggéey tamit dana être artiste dafa métti ci plan yëpp yàlla def tey ba ñëw fii maa ngi jégalu danaa yëngal teel lépp nii rek ndax dama lay baatare sama mère damaa yónni pour ma baatare la waaw baax na ah c'est bon sama mère daf maa yónni def une forte délégation ma ñëw ànd ak nag suma kilifa mais li may wax ci Amadou Diarra Omar Talla mi moo koy wax mais dafa def comme ay waay li metti na kay doxaat rek waaw wàññi leen benn banlieusard bi waa nii merci yaa ngi dégg monsieur le maire allo waa monsieur le maire dafa def lu rëy te li mu defal sëñ neex ni man la ko njëkk a defal lépp luy nit di jàppale nit ci culture rek da ciy dox te nag ñun amuñu lu ëpp culture amuñu lu raw culture ndax yaa ngi proverbe di si tu es quelque chose sans le déclarer cela veut dire que tu perds ton valeur. loolu tubaab la. man Amadou Diarra bi may jëndal batterie sabar boobu bi ngir kenn gëmu ko bi may jëndal batterie sabar ma am sama bac def 4 ans IPG leer na kii moom moo ma jëndal batterie sabar ndax dafa ne loolu nga bëgg kon bu jàppalee sëñ neex ne daa bëri ay programme jàppalee sëñ neex lii ba pare moom talaa war a wax ci loolu
yàlla def nag am koo xamante ni wallahi lazim man je cache pas mes mots aw ma sëriñ doo ma sëriñ te bi ma dajal tey kii laa am sëriñ ci laa gëm sëriñ te bu jaar ak artistes yu bëri yëpp artistes yi fi nekk ci salle bi genn wàll gi yëpp am na fu ñu jaar ak ñoom mais nit da ngay am ngor nañu moytu chaque jour ñu naan yéen artistes yi amoo leen ngor nit bu la defalee benn lu baax foog ko fekk sagal ko mënoo wër dëkk bi yëpp ne diw daa baax suba nga bëgg a taxaw ne daa bon je suis contre de ça li ñuy def ñun lu ñuy nawee ñun artistes su jëm bopp dañu def li ñuy nawee jërëjëf Aziz dañu góorgóorlu ci loolu ci doole si dina jërëjëf ñu may leen moom la wàcc leen ko tàcc leen ko bu baax baax Omar Thialam waaw ñu bàyyi Omar Thialam mu sànni ñaari mais léegi man mënu ma woon xam nga ngéwél gi ak théâtre gi benn la parce que ñoom ñëpp ñoo bokk famille ban mooy sama micro bii non li may wax il faut Leyti fekkee ko Leyti dafa baax rek am reconnaissance mais li nit ñi xamul maire Amadou Diarra bi muy njëkk a dem Europe pour coopération bureau la ma fekk Leyti moo ko yóbbu ànd ak moom Italie dëkk bu ñuy wax Turin et ça grâce à la culture mais beneen fierté bi may am tey da ngay nekk sénégalais nga taal sa téléphone nga taal Netflix bi ma taalee Netflix ma toog ak xale yi ma jékki-jékki gis si La Pirogue gis si Leyti Fall kon tey liñ doon def fii ñu tàmbali ko fii dem na ba nekk label boo xam ne c'est international nit booy nekk ci dara da nga ci def ay jéego nga professionnaliser ko mais li tax man le 13 bi ñu fonk ko man benn comédien laa man nëbbuma ko programme bu ñu am ci mairie bi dama la wool leen Youssou sëñ neex parce que am na benn Wally Seck bu muy def mu nekk sama dëkkandoo ñëw ci koñ bi xool fa xale bi fa gën baax gën faa fees mu ne ko coppet ba pare daal di fay toog mais li ñuy wax li Senghor doon wax mooy la culture est au début et à la fin de tout processus de développement nit ki li nga am boo ko fonkul ñun amuñu diamant amuñu pétrole sunu aada la ñu am ak sunu cosaan mais su fekkee acteur culturel bi amul valeur boppam wutul ay moyens de production demul ba am autonomie day des mais ñun ci suñu vision sooy xool ñëpp bu ñuy jox nawetaan yi la ñuy jox ñun même bu ñuy def subvention képp kuy comédien dañ lay woo képp kuy acteur culturel muy rappeur parce que dañu jàpp ni li mën a dundal société mooy ñu am une production culturelle de qualité et pour ça nous on n'hésite pas à accompagner les initiatives culturelles parce que Leyti moo ne bi muy tàmbali nit ñi accompagner nañ ko tey c'est une fierté nationale et bu ñu demee Sénégal tey bay dem FESPACO bay am yeneen prix donc initiative bi mel ni lu war a saluer la sëñ neex TV boobu dina neex parce que yow ku la déglu xolam dina neex dina ci am bànneex mais Leyti grand ak sañ-sañ nga jërëjëf tàccu leen ko bu baax jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba